يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نظمنا بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى الصحب انجمع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء. su ma ne laa Touba jamono bi may wax ak yow ay nit takk nañ seen ay bagage ba mu dëgër pare pour génn seen ay kër ndax lan inondation bu metti doo ma gëm te nawet bi mi ngi doon commencé benn taw la fa taw démb la woon ñaareelu taw bi dëkk bi mel noonu ak ndox. Touba Ngiraneen koñ bi nga xam ne man fa laa dëkk jamono bi may wax ak yéen nii jumaa ji nga xam ne fa leen di jullee ca koñ ba pour nga dem ci jumaa ji da ngay xuus wala nga jël ay xeer teg ko pour mën a dem. daara ji gën a mag ci biir koñ bi di daara Cheikh Khadim Ilman Mbacké xale yi mënatuñ fa jàng ndax lan ndox bu bari te loolu ñaari at yi lañ ko seetlu. daaw defoon naa ci vidéo bi ma demee Touba ci màggal gi wax gars yi nañ ci teel a wax ñu jàppale leen ci ñu commencé woon fa ay canal yi àggul mais comme canal yi àggul nañ leen wutal ay moto pompe yu mag yoo xam ne bu ndox bi ñëwee dina ko mën évacuer mu dem mais buñ seetaanee ne ñee danañ génn seen ay kër màggal du leen fa fekk parce que Seexul Xadim man vidéo yi maa waaye dama ko gis ma waaru ci yàlla suñu borom. Touba ca kanam jàmbaar lan de ñi ngi def lu nu mën waaye lii état wu Sénégal foog ngeen jóg dugal ci seen loxo ndax lee fa commencé am buñ ci waxul wallaahi lazi ñëpp dinañ génn seen ay kër koñ boobu lu commencé kër Ngiraneen ñaari pono jëm yoonu daaro jàpp kër ñam te li ñu fay seetlu dafa yéeme depuis nag ñun waaye Ngiraneen ñoom ñu dégg nañ marché bi dañ koy def ay canal ñu bañoon ko ba tey ci lañ commencé gis lii di xew kon yaa quelque chose nan jug nag ñu taxaw ñu lijjanti lii balaa leneen di xew parce que nit ñi buñ sonnee dañuy génn te dinañ taxaw wax ak yéen jàppale leen nit ñi jamono ji may wax ak yéen Ngiraneen lu metti moo fa nekk ci xew nañ jóg autorités yi politiciens yi nañ jóg jàppale leen gars yi sonn